asalaamaaleykum ami internet yu Yeumbeul TV ñu ngi leen di nuyuwaat di am contentement di jàkkaarloog yéen fii ci biir Yeumbeul TV tey nag ñu dalal fi ki nga xamante ni mooy Babacar Sène nekk président CEI nekk collectif des élèves et étudiants de Yeumbeul Sud Babacar ñu ngi lay nuyu di la dalal ci biir Yeumbeul TV. maa ngi lay fay Soxna Diarra. di nuyu yow tam sa équipe bi nga xam ne ñoo ngi àndal ci liggéey bi yëpp. di nuyu également képp kuy Yeumbeullois képp kuy Massarois képp kuy sénégalais. de nous suivre à travers les différentes plateformes de la chaîne Yeumbeul TV. C'est bon. Alors Babacar ñu bàyyi la nga présenter aussi collectif bi nga xamante ni moom nga jiite pour ñi nga xamante ni xamuñu ko. waaw Babacar Sène benn jeune la juddoo fii à Yeumbeul 1998. dafay lépp Yeumbeul mosuma dëkk feneen furul Yeumbeul également. commencé suñu parcours suñu cursus scolaire à l'école Moussa Anta Diop école Yeumbeul def fa benn année dem dans le privé à l'école ANBEP donc jàng fa ba am suñu entrée en sixième génn dem au CM moom Madame Diop am fa suñu BFM au lycée El Hadji Ibrahima Diop donc am fa baccalauréat actuellement nekk à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar di fa continuer une formation en droit. Donc, pour la présentation du collectif, c'est une structure estudiantine, donc regroupée ay élèves, regroupée ay étudiants, yoo xamante ni lenn rek moo leen animé mooy contribuer à l'amélioration des conditions socio-pédagogiques donc des élèves, des étudiants yi nga xamante ni ñoo nekk ici au niveau de Yeumbeul Sud. Voilà, donc c'est ce que je peux dire pour le moment. Voilà, Babacar ñu gis ni avant que ngay créer série da nga bokkoon ci structure bi tudd Redis nekk tamit au niveau de Yeumbeul Sud yow nga génn créer beneen structure loolu lu ko waral. waaw loolu bëri na ay raisons yoo xamante ni moo ko waral am na d'une part benn raison boo xamante ni c'est un peu personnel nekkoon naa ci Redis. presque je pense 2019 laa commencé fréquenter bi ñu demee ba nekk ci je pense jusqu'en 2020 voilà nekkoon naa membre comme actuellement boo demee bureau bi nga fa fekk. ñu ne la kii mooy présidente kii mooy secrétaire kii mooy trésorière et tout ci bureau boobu dama ci bokk donc dañ ma fal au même titre que ñoom. ci assemblée générale aussi. voilà ñu toog à un certain moment donné je ne sais pas peut-être bon. pour des raisons que jusque-là j'ignore xawma ko personnellement kenn joxuma raison yi. J'ai été éjecté du groupe WhatsApp par la présidente elle s'appelle Ndeye Siga Pouy. Voilà bu loolu amee j'ai interpellé aussi à qui de droit mais il y avait pas de solution. Quelque temps après le secrétaire général m'a dit que c'est la présidente qui a demandé à ce que bu ñu la informer plus des réunions. J'ai demandé des explications mais malheureusement j'en avais pas. Donc loolu benn affaire bu nekk la juste à côté maintenant même bi may nekk ci biir Redis aussi il y a une coordination boo xamante ni ñu ngi ci doon travailler c'était le collectif CEI UCAD bu nga xamante ni maa ko créé woon aussi avec d'autres camarades mu regroupé woon les étudiants yeumbeullois qui étaient au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar parce que dama am sama bac en 2019 bu ma fa demee j'avais constaté que toutes les communes du Sénégal dañ fa am une forte représentativité sauf suñu commune bi Yeumbeul Sud. ma doon soogay ñëw nekkoon booy nekkoon xale fekkoon fa ay grand vraiment ñi nekk licence ñi nekk master et plus ñeneen nekk yeneen niveau donc moo ñëwee gis ne loolu jaaduwul étudiants yeumbeullois jàppalante wunu étudiants yeumbeullois booloo wunu autorités yi aussi jàppale ñu parce que autorités yi mënuñ dugg université rek naan ana booy Yeumbeul duñ jàppale donc pour ñu jàppale ñu il faut que ñu booloo donc c'est ce qui m'avait animé. ma tegoon ay jéego man ak sama yenn camarades yi vraiment ba créé woon le collectif CEI UCAD boobu noonu. voilà donc bi ñu demee ba ci biir ma génn Redis génnaale aussi collectif CEI jël sama def benn retrait donc ci le mouvement estudiantin bi ñu demee ba 2021 ci laa jëlaat sama décision engagé wu dans le milieu. comme que mënuma dellu Redis parce que la présidente retiré dama fa sans raison. ma ànd ak sama yeneen camarade. Redis da nga ne dañ la retiré sans raison mais am na ñu ni da nga fa doon xëccoo poste secrétaire général bi joxuñu la ko loolu moo tax nga génn dem créer sa structure bopp. non malheureusement du loolu parce que dañu dem assemblée générale donc man juriste la bien vrai que nag soriguma mais xam naa lu texte yi di wax te joxoon nañu texte yi ñu tim texte yi xam ni j'étais pas éligible au poste de secrétaire général parce que critères yi secrétaire général doon laaj donc man awuma ko donc kon bu ñu ma ko falul loolu du ma metti donc secrétaire il fallait que nga am benn ancienneté foofu il fallait que au moins nga bokkoon naa nga am na critères yoo xamante ni man wuyuma ko woon
donc bi ñu ñëwee ba ci jour élection tamit ñu laaj kan moo bëgg a nekk secrétaire je pense que je m'étais porté volontaire. ba ñu liiree critères yi ma xamante ni nii bokkuma après ma dem toog xaar beneen poste boobu nag si laa nekkoon vraiment doon si joomu góorgóorlu ba ce qui est arrivé daal di ñëw mais nekkul benn frustration boo xamante ni moom moo ma tax ma retiré wu wala dara. voilà. alors Babacar nga nekk jeune nekk au niveau de Yeumbeul Sud léegi di ngeen di créer deux structures kii di jëm côté B kii jëm côté B yaakaarloo woon ngeen def ko benn moo gën. bon je pense que 5 structures 6 structures 10 y a pas de problème en fait l'essentiel c'est que kenn ku ci nekk na nga exercer li nga xamante ni mooy say objectif na nga ko def ni nga ko war a defee loyalement waaw na nga ko def loyalement nga bañ a entraver la liberté des autres parce que la liberté d'association nous est consacrée par la Constitution. Cette même constitution ci texte yi toujours il y a la charte africaine de la jeunesse. boo xam ne Sénégal daf ko ratifié moom tamit mu consacré ñu le droit donc à l'association dañu war a jeune bi bu bëggee créer une association dafa am droit bi. donc kon mën nañ ko créer mais l'essentiel mooy nañu nekk nañu nekk ci na loyal donc tey ji y a plus de 1000 élèves. Il y a plus de 1000 étudiants ci biir Yeumbeul Sud est-ce que benn entité dafa mën di def des activités di leen toucher man tey suñu collectif bi nga xamante ni moom lañu yor ñu ngi def ay activités yoo xamante ni mais j'en suis sûr que ba tey malgré activité doole bu mu am yëpp malgré impact bu mu am man j'en suis sûr que laalaguñu 1% des élèves laalaguñu 1% des étudiants malgré que activités yi ñu nekk di def yëpp laalaguñu 1% des élèves laalaguñu 1% des étudiants maintenant ñun bu ñu nekkee di def dara quelque part keneen nekk di defaat quelque part keneen nekk bu keneen doon defaat quelque part tamit du tee élèves yi ñooy continuer di si gis seen bopp étudiants ñoo ko ne di si gis seen bopp bu ñu booloo woon nekk une seule structure mënul engagé wu ba mën a def des actions yoo xamante ne dafay toucher la majeure partie donc pour man c'est pas un problème que ñii di wax benn moo war a nekk wala ñaar moo war l'essentiel mooy kenn ku ci nekk li nga nekk di def na ci élèves yi di gis seen bopp na ci étudiants yi di gis seen bopp. mais tey structure bi nga xamante ni yow yaa ko jiite mairie bi nga xamante ni moom moo fi nekk di le maire Bara Gaye moom kiiwu ko reconnaître ko. kon subvention yi nga xamante ni dañ koy jox pour étudiants yi yéen doo leen ci am kon yow fonds yi ngay jël di ko def ay activités fonds yooyu fan lay jógee. ñu ngi sant yàlla ci fonds yi bu baax a baax alhamdulilah. waaw c'est vrai aussi que le maire Bara Gaye toog nañ man ak moom une fois en audience mu xamal ma carrément ni ma je ne peux pas reconnaître de structure dans cette commune ma nangul ko nag wax dëgg yàlla kilifa la te moom la yàlla dogal aussi mu nekk ci boppu dëkk bi donc mu ne ma mënuñu reconnaître de structure ma nangul ko nag wax dëgg neex yàlla mu ne ma dem leen ngeen xool na ngeen waxtaane ngeen jëm ko def benn mais malheureusement on était dans l'impossibilité de faire li mu wax te mënul subventionner ñaari structure aussi ñu nangul ko wax dëgg neex yàlla moo tax bi nga xamante ni commencé nañu lancer suñu plan d'action bëgg a wàcc ci terrain bi liggéey pour les élèves bëgg a liggéey pour les étudiants c'était un peu difficile pour ñun mais aussi amul benn yoon boo xamante ne dañu orienté wu vers la mairie vers le maire Bara Gaye pour ut ndimbal amul benn yoon boo xamante ne dañ ko def tout simplement parce que ci teel la jàkkaarloo ak ñun ni ñu mënuma leen reconnaître malgré tout mënuma leen reconnaître gis na activité yu ñuy def il sait qu'en termes d'association de jeunes ou de mouvement de jeunesse mais aussi seen association bi est-ce que légitime na. bon légitimité du ci maire lay jógee du maire mooy joxe du ci légitime li ma jàppee légitimité bi mooy élève bi étudiant bi nga xam ñun dañu ne ñoom ñoo tax ñu créer ñoom ñu taxaw daal ne activités yu ñuy def ak action yu ñuy def ñoom ñu ngi ciy gis seen bopp man dès l'instant que loolu am rek ñun am nañu soxlaatuñu beneen légitimité wala soxlaatuñu leneen boobu rek la ñu soxla. maintenant quant à la légalité ndax dëppoo nañu ak droit je pense que bi ñu soog a créé en décembre 2021 avril 2022 4 mois après fekk nañu am suñu récépissé d'ailleurs autorité bi daf ñu ne sax récépissé bi ngeen am yéen seen reconnaissance juridique moom laa gis bu am en temps record parce que dafa gaaw en 3 mois maximum si la génn 3 mois mooy durée bi certes mais rare ngay gis association bu entamé même ci 3 mois net affaire bi génn donc ñun am nañu cette reconnaissance juridique beneen reconnaissance bi nga xam ne au-delà de la reconnaissance juridique moom lañu doon wër je pense que nous l'avons muy reconnaissance bu jóge ci élèves yi reconnaissance bu jóge ci étudiants wu Yeumbeul Sud yi maanaam ñoom ñu taxaw ni wax dëgg neex yàlla suñu ay mbébét suñu ay bëgg-bëgg collectif 16 bii nii la ñu gis ni moo koy def bu ñu amee cette reconnaissance là de la part des élèves je pense qu'on n'a pas besoin d'une autre reconnaissance. La reconnaissance d'un maire c'est important certes que le maire nangu ni yéen ñi reconnaître naa leen pour cette commune c'est important mais bu ko deful tam wàññiwul dara dans la mesure où amul benn texte bu ñu lié ak maire amul benn texte bu lié les structures estudiantines dans une localité ak maire boo demee ci acte 3 de la décentralisation même chose ASC ngay fekk ñu bind fa
n'est-ce pas, c'est le mouvement navétane. Mais doo fekk ñu bind fa benn structure estudiantine naan maire lii moo ko warloo ak structure estudiantine wala structure estudiantine lii moo ko warloo ak maire. Donc kon bu ñu amul une reconnaissance de la part du maire ça ne pose pas problème. bu ñu ko amoon nag moo ñu gënal mais bu ñu ko amul ça ne dérange pas. À ce niveau aussi je voudrais dire que je déplore l'attitude du maire Bara Gaye personnellement dans la mesure où en tant que kilifa dëkk bi tey jii nii bu fekkoon ñun lu ñuy def ay activités yu illégales la luy nuire population Yeumbeul Sud wala luy gaañ population Yeumbeul Sud moom moo war a nekk la première personne buy taxaw ni arrêté parce que moom la ñu teg fii mu nekk ci kaw c'est le premier magistrat kon ñun suñu taxawee di def loo xamante ni population bi daf ciy gis boppam di organiser ay cours parents d'élèves yi di si gis seen bopp élèves yi di si gis seen bopp étudiants yi di si gis seen bopp il doit être là. mais est-ce que tamit doxu si ay jéego pour ngeen def ko mu nekk benn ngeen bañ. malheureusement non donc. au contraire le préfet su Khadim woowu leen le préfet bokk Khadim woowu leen woon. pour ngeen boole li nga xamante ni moom moo nekk structure au niveau de Yeumbeul Sud. non ça le préfet le sous-préfet monsieur Khadim Gueye koy nuyu bu baax aussi récemment sax la xam l'existence du REDIS. Le REDIS existe na je pense depuis xaw ma 2007 xaw ma depuis 2008 récemment très récemment la koy soog a xam. Pourquoi parce que bi mu dugg ci dëkk bi ñun la fi dégg ñuy wax ci ñun la gis ñuy def activité di fa dem ñun la gis programme bu mu dem. mais loolu est-ce que li seen mouvement bi tamit saf politique taxul lool noonu parce que gis nañ ni kër Amadou Hott moom fa la nekk seen siège seen activité yëpp fa ngeen koy defee est-ce que sax fonds yi ngeen xamante ni moom ngeen di utiliser nekkul moom moo leen koy jox. waaw ñu ngi yaa tudd Amadou Hott ñu koy nuyu bu baax a baax di ko remercier ci lépp lu muy def ci ñun di ko ñaanal yàlla aussi. yàlla defal ko jàmm bu baax a baax Amadou Hott effectivement këram la nekk parce que moom moo tabax centre tabaxul kër de newul kër gi daf ni centre bii de may naa ko jeunesse bu Yeumbeul Sud wax dëgg yàlla déclaration boobu entre guillemets moo tax ñun ñu mën fa dugg mais bu tabaxoon ba pare daan ne sama kër papa la suñu kër la wala suñu centre la wala suñu permanence la ñun sama permanence la duñ fa mës a dugg suñu tànk yi mais dafa tabax def déclaration presse bi yëpp jël ko Yeumbeul yëpp di ko dégg mu ne man maa jël suñu waa kër yóbbu leen fii ma tabax ko maa ko jagleel jeunesse bu Yeumbeul ak femme Yeumbeul ñun étant jeunesse bu Yeumbeul nag je pense que am nañu ci cër kon. loolu moo indi. mu tabax ko def ko centre ñu dem fa gis lim fa def yëpp en termes d'investissement def fa des salles pour la formation des jeunes de Yeumbeul Sud def fa des salles de séminaire des salles de classe salle informatique bibliothèque communale lépp mu def ko fa daane lii maa ko def pour la jeunesse de Yeumbeul Sud maa ko def pour les femmes de Yeumbeul Sud mais bu ñëpp ne surtout supplement faruma ak moom rek du ma ci dem donc loolu moo indi ñu ñaan ko ñu demandé ko ni ko dañu fa bëggoon foofu de nekk suñu lieu pour ñu fay def ay activités mu ubbil ñu buntu yëpp wax dëgg neex yàlla ñu occupé fa cela ne nous donne pas une coloration politique parce que texte yi nga xamante ni moom moo tënk suñu structure bi article 4 bi daf ñu ne la structure elle est apolitique elle est laïque aussi moo tax dañuy permettre kenn ku ci nekk ci cadre politique nga far fu la neex nga def lu la neex maintenant bu ñu duggee dans le cadre du collectif dañuy summi suñu ay casquettes je peux donner tant d'exemples tey jii boo jëlee suñu trésorier général Adama Diallo mu ngi may dégg c'est le trésorier général il fait partie des jeunes les plus proches du maire Bara Gaye boo jëlee tey ki yor suñu commission bi ëpp solo ci suñu commission muy la commission sociale il s'appelle Papa Alioune Ndiaye il est membre de la mafia kàcci bi ñuy wax il est membre actif de la JPS de Yeumbeul Sud moom sax mooy seen commission d'organisation mooy suñu PCS les activités yi ëpp doole ci collectif bi moom moo koy koor moom ci loxoom lay ci kiiwam lay jaar ci commission am la pratiquement. mais yéen kon structure ngeen créé wala mouvement politique. non c'est-à-dire non je vous dis c'est-à-dire boo gisee ma defal la cette description ça veut dire que dafa am ay nit yoo xamante ni kenn ku ci nekk da nga am fi nga far ñu nangul la ko buñ génnee ku ci nekk na nga def lu la saf maintenant bu ñu dajee dans le cadre du collectif on parle pas de on interdit de parler de politique au sein de la structure. On nous interdit de participer aux activités politiques, à des activités politiques. On ne prend pas de décision politique. Pourquoi? Parce que les décisions, yi nga xamante ni moom la ñuy jël bureau moo koy décider. Bureau bi moo koy valider te bureau bi mënul am Adama Diallo très favorable au maire. nekk jeune booyu maire Bara Gaye nga am Aliou Ndiaye mu nekk un pro Ousmane Sonko. bureau boobu noonu ñoo ñu wër table bi di jël ay décisions yu favorable pour Amadou Hott. Donc pour dire que mësuñu jël une décision politique mësuñu impliqué wu dans une activité politique mësuñu def des choses politiques te kuy dugg ci cadre collectif bi quelle que soit sa coloration da nga koy tegee côté maintenant boo duggee ci da nga koy tegee côté boo génnee nag nga exercer li nga bëgg a exercer loo bëgg a def nga def ko maintenant quand on se retrouve dans le cadre du collectif on respecte l'article 4 qui nous interdit donc de faire de la politique au sein de la structure. alors ñu ñëw ci activités yi nga xamante ne structure bi mi ngi koy def.
waaw activité yi xanaa nga may ma 55 minutes rek wala 60 pour mu limal la ko. bu ko def comme bëri ni ñuy def rek résumé. waaw tellement que sant yàlla parce que turu collectif bi fu mu yegg yëpp lu ko fa yeggal c'est tout simplement ci première année d'existence am. activité yu ñu def population bi gis bu mu ci gis boppam autorité yi responsable yi koo mënti doon même boo gëmmee di nga ko gis. ñu lu nekk di def pour la population de Yeumbeul Sud lu ñu nekk di def pour la commune de Yeumbeul Sud depuis ñu créé ko ba tey on a réalisé 33 initiatives loolu c'est pas facile nous sommes la seule structure au niveau de la commune de Yeumbeul Sud de l'arrondissement de Yeumbeul Nord Sud nga boole Kër Massar toutes les 6 communes nga boole nous sommes la seule structure bu fi def ce nombre d'activités. voilà mais fédération des élèves étudiants de Kër Massar lan moo bokkoo leen si. très bien la fédération également Kër Massar sama xel dem si. très bien la fédération mën naa def entre parenthèses ma répondre avant ñuy dem peut-être que si les activités yi nga xamante ni tenir nañ ko ci biir année bi yëpp. fédération bi li tax bokkuñu si mooy ñoom dañu considérer te mën nañ leen ko xaw a nangul je dis bien xaw a nangul bien vrai que seen démarche am na erreur am na ay failles yu ci nekk yu déplorable même yoo xamante ni ça participe beaucoup plus à diviser cette jeunesse. mooy que dañu ne commune bu ci nekk dafay am benn entité boo xamante ni benn structure estudiantine boo xam ne moo koy représenté. exceptionnellement Yeumbeul Sud moo am ñaar exceptionnellement partout nag. Yeumbeul Sud kese moo am ñaar comme que Yeumbeul Sud moo am ñaar Redis la gars yi gën a xam. wala Redis moo jiitu comme que moo jiitu moo nekkoon ci ancienne fédération bi fédération bu bees bi muy ñëw gars yi moom rek la ñu convier. ñoom la ñu boole ñoom la ñu impliqué pour ñoom la ñu représenté Yeumbeul Sud malgré que ñoom réunion watuñu malgré que activité wuñu malgré que defuñu dara dañoo toog croiser les bras ñoo bokk nekk ci commune bi xatul c'est 4 kilomètres carrés. def seen activité man maa ngi seen publication. comme ban bari na. genre ni may gisee say genre rek. yow neel ñoom lañu reconnaître rek. maintenant bon. du ma sori sax comme ça ñi fàtte woon sax di fàttaliku léegi nag bi ñu demee ba ci dans le cadre de la fédération dans le cadre de la fédération toujours bi ñu ñëwee bay def loolu ñu moom lañu impliqué comme que ñoom lañu impliqué nag si foofu lañu jël un nom bien vrai que la présidente ci commencement bi doon na essayer de jouer benn rôle bu xawoon na am solo doon fexe ba moom au niveau de Yeumbeul Sud mu fédéré daf ni ma woon Babacar man Siga man maa la ne en tant que présidente du Redis donc 16 incha allah dina am benn wala ñaari représentant parce que commune bu Yeumbeul Sud 5 représentants la war a am yéen a ngi fi vous êtes une réalité kenn mënu koo dindi di ngeen indi 2 représentants bu xatee ba xat ngeen indi benn. ñu ànd boole ko muy 5 yóbbu ko bi ñu demee ba si biir c'est pas ce qui s'est passé xëy na li ko manipulé woon ba mu retiré ma ci groupe WhatsApp ba peut-être lu mel noonu moo ko manipulé waat ba mu génnaat ci loolu mu écarté 16 daal di jël 5 représentants dans Redis yóbbu au niveau de la fédération maintenant 16 n'est pas de la fédération. La fédération ne reconnaît pas 16 ne reconnaît pas la fédération je ne reconnais pas de fédération je ne reconnais pas de Redis ce que je reconnais c'est le 16 ce que je reconnais c'est les élèves c'est les étudiants de Yeumbeul Sud. ñoom ñoo tax may def te ñoom laay defal je ne reconnais aucune fédération wax dëgg yàlla le président c'est un camarade c'est un ami mais je ne reconnais aucune fédération je ne reconnais aucune autre structure parce que ñoom tamit accepte joxuñu ce respect bi nga xam ne moom la ñuy mettre en place la fédération ce qu'il devait faire mooy xool lépp luy structure estudiantine am na parallèle ak amul parallèle ñaar lañ ñett lañ ñeent lañ ñu ne comme que département bu bees la ñuy teg fédération bu bees mais ñëpp benn lañ am yéen Yeumbeul Sud di ngeen am ñaar kay moo tax ñu defee ko noonu. waaw mais il pouvait ci seen démarche adopter benn stratégie pour réunir ñëpp pour boole ñëpp parce qu'il y avait ci biir négociation je pense qu'il y avait le conseil départemental de la jeunesse. Il y avait les anciens membres de la fédération ñooñu waroon nañu am taxawaayu xool il y a un problème à Yeumbeul Sud pourquoi parce qu'il y a à Yeumbeul Sud il y a 2 structures comment est-ce qu'on peut faire pour waxtaan ak ñaari camps yi xool ba Yeumbeul Sud nu muy amee benn mais defuñ ko dañoo beddi benn bi dem ak beneen bi ñu dem ba mettre en place la fédération bëgg a retourner dama naan dinañ waxtaan ak yéen dinañ leen seet si de mais je dis halte bu fi kenn ñëw ba waxtaanuma kenn bu ma seeti kenn bu mu négocier ak man vous avez votre fédération reconnaissez votre fédération reconnaissez les Redis man ñu dox suñu dox quoi ñun c'est pas important wax dëgg yàlla affaire de fédération yi ay man ci yëfu caaxaani kese laa ko jàppee sax waaw pour dire vrai. ñoom ñuy doxal nga naan ay caaxaan kese xam nga lu tax parce que département bi amul ay élèves à part entière. ay élèves yoo xam ne dañ naan yii ay élèves département bi la yii ay étudiants wu département bi la donc kon nañ xool nañ amee une fédération muy Azir Ono ci département bi non élèves yi ci communes yi lañ dëkk étudiants yi dëkk ci communes yi dañoo war a fexe ba structures yi nekk ci communes yi ñu active ci communes yi
tey jii Redis nañu fexe ba Yeumbeul Sud rukk boo jaar dégg Redis élève boo laaj mu ne la xam naa Redis élève boo laaj mu ne la maa ngi gis sam bopp ci Redis mais dañ fiy bàyyi commune bi duñ fi def dara duñ fi réunion duñ fi activité duñ fi action daw di xëccoo ay département maa yor département non man maa yor fédération amul sens amul njëriñ fédération amul ay élèves à part élèves yi ci commune yooyu dëkk ñoom ñooñu di xëccoo département dañoo war a fexe ba toog ci commune yi góorgóorlu ci commune yi liggéey ci commune yi am impact foofu après bu ñu xëccoo ji yeneen ñu xëccoo ji yeneen mais sa commune kenn xamula fa activité woo fi programme woo fi foofu fi dara lu am solo nan lañ leen di ñàkk a xamee te ñoom ñu nekk fi di exister depuis 2005 yow xanaa bi nga ciy bokk kenn xamula woon bon bi ma si heureusement ba yàggu ma fa bàyyi ma waay c'est depuis 2004 mais yo daal seen gars yi affaire caaxaan kese la activité yi maintenant bon activités yi nag xam nga ñun bi ñu ñëw aussi defuñ comme yeneen structures yi ñëwuñu rek nekk sur le terrain te tandax la lax lu yëngatu ñu def ko dañu ñëw tëju suñu biir déjà tëju daal ne il faut que ñu am un programme nit da ngay am programme yow nit sax nit kase yow sans structure sans dara nga am programme am ay objectifs donc ñun bi ñu ñëwee créer le collectif daal ne objectif bi lan la c'est l'amélioration des conditions socio-pédagogiques des élèves et des étudiants de Yeumbeul Sud ñu ne comment nan lañ mën a yeggee ci loolu ñu am un programme boo xamante ni dañ ko axé ñu ne axe premier lan la ñu ne axe premier d'abord c'est de la pédagogie pourquoi parce que élève bi étudiant bi fi ñu koy njëkk a xaar ci cadre boobu la parce que dès l'instant que mu échoué ci cadre pédagogique rek moom bu échecgee ci cadre pédagogique génn na école wala génn université bu génne école génn université bokkatu ci ñun kon ñun li ñu ko war a njëkk a jàppalee mooy mu rester école rester université te pour mu rester école rester université il faut que mu exceller foofu il faut que mu góorgóorlu foofu il faut que mu am ay moyens moo tax ñu ne axe bu am solo la premier axe ñu ne de la pédagogie ñu am fa ay points yu ñu fa tënk deuxième axe ñu ne du social parce que dañu nekk dans un milieu boo xamante ni vraiment socialement milieu bu xaw a doy waar la wax dëgg yàlla donc inégalité dafa bëri ñu ne noonu fexe ba taxaw élèves ak étudiants sur le plan social ñu am ay points yu ñu fa tënk ñu ne beneen bi ci topp du sport de la santé et de la culture également ñu tënk fa ay points dernier point ñu def fa de l'implication des jeunes mu nekk suñu quatrième axe fu ci nekk am ay points poñ bu ci nekk aussi ñu réaliser ay activités yoo xamante ni moo ñuy permettre ñu atteindre objectif boobu noonu par exemple boo jëlee point bi ñu def de la pédagogie daf ñu permettre ñu commencer à l'université Cheikh Anta Diop par exemple ñu ne nañu adopter fii le système de parrainage qui consiste à faire quoi qui consiste à benn étudiant bi di soogay ñëw en première année dinañ ko parrainer beneen étudiant bu nekk en deuxième ou en troisième année l'étudiant qui est en deuxième année ñu parrainer ko encore un étudiant qui est en troisième année ou en master ce système de parrainage là dafay mettre benn étudiant bi supérieur bi dans une obligation pour que muy jàppale beneen étudiant bi nga xamante ni moo ko raw toujours ci cadre de la pédagogie boobu nga xamante ni développé nañ ko moo ñu indi ñu ne il faut que ñu organiser tout le temps des cours de renforcement pour di jàppale les élèves c'est ce que nous sommes aussi en train de faire ñu continuer avec l'organisation donc des synthèses parce que xam nañ ni élèves étudiants saa su examen di jub si day soxla ñu koy defal ay séances de révision di ko defal ay séances de synthèse yooyu yëpp ay points la yoo xam dañ ko tënk ci biir axe bi ñuy woowee de la pédagogie waaye aussi boole nañ ci l'accueil et l'orientation des nouveaux bacheliers pourquoi parce que bu ñuy soog a am bac peut-être que lycée la woon yomboon na c'était facile ñu ñëw ci monde bu bees c'est à l'université ils ont besoin d'intégration ils ont besoin d'être accueillis ils ont besoin d'être orientés ñu boole ko aussi impliquer loolu noonu ci biir programme bi bi ñu demee ñu ne beneen axe mooy du social ñu ne nan lañu war a mën a fexe ba yokku je ne sais pas nan laa ko war a mën a woowee bu élèves yi ak étudiants yi ba nga xamante ni wax dëgg yàlla dinañ xaw a nokki tuuti pour mën a gën a concentrer aussi ci études yi très bien loolu moo ñu yóbbuwoon pour la première fois ñu démarcher ba lijjanti enveloppe bu am doole wax dëgg yàlla 900 000 francs lañ décroché de la part d'une autorité yoo xam dañ ko topp autorité bi kan la c'est El Hadj Modou Mbène Diop il s'appelle dañ koo topp def ay plaidoyer ba yàlla dogal mu ne maa leen ko waxoon dinaa ko def mu génnee 900 000 jox ñu ko pour ñu ut chambre à l'université Cheikh Anta Diop bëgguma ci xóotal parce que ñëpp xam nañ am chambre nu muy demee à l'université Cheikh Anta Diop bëgguma ci sori quoi góorgóorlu ba am fa pour la première fois chambre boo xam ne Yeumbeul Sud moo ko moomal boppam bu njëkk sax étudiants yi daan nañu fa am dara mais ni ñu daan amee dara mooy benn Moodu mooy am néegam daane néeg bi sama néeg la maa ko codifié jagleel naa ko sama gars yi waa Yeumbeul Sud ku bëgg ñëwal fii
bokkul ak bii nga xamante ni dañoo wuti au nom de tous les étudiants ñu may ñu au nom de tous les étudiants. ñu dem jëndi au nom de tous les étudiants moom ko. ñëpp a ko bokk pour la première fois ñu am ko. boo demee université Cheikh Anta Diop actuellement am nañ ko fa. pavillon A chambre numéro 41 nii boo demee ay doomu Yeumbeul Sud nga fay fekk. ñu waxtaan ak yow accueillir la dalal la loo soxla ñu taxaw la c'est pour la première fois. ci côté social aussi ñu ne il va falloir à ce que si étudiants yi toujours ñuy développer l'initiative pour di def ay distribution de tickets de temps en temps parce que parfois ñu toog ticket de restauration du am. parfois bourse yi dagg donc il va falloir à ce que ñu xool naka la ñuy organiser de temps en temps ay journée de distribution donc de tickets de restauration def nañ ko ñaari yoon. ba à l'instant tey si je me trompe defalaguñ ma rapport final mais je ne sais pas ndax ticket des na récemment lañ mujjee débloqué un important lot déposé ko à la chambre may nuyu le camarade Mohamed Ka moom nañu responsabiliser pour que étudiant wu Yeumbeul Sud bu nekk dans le besoin na déplacé wu dem chambre 41 bu demee ni salaamaaleykum maaleykum salaam bu expliqué ñu jox ko ay ticket mu dem gérer. donc yooyu yëpp ay affaire la yoo xamante ni développé nañ ko fexe nañu aussi ñuy remercier encore une fois le ministre Amadou Hott parce que dañu mettre le centre Sidi Hott bi nga xam daf ko tabax à notre disposition. suñu collectif yi mooy seule structure de jeunesse bu fay occupé. ci kaw ba ci suuf lépp la ñu occupé ñun ñooy la seule structure au niveau de Yeumbeul buy organiser octobre ba juillet ay cours de renforcement gratuits pour les élèves de Yeumbeul Sud. yeneen structure yëpp di tricher li ñuy def mooy dañuy bàyyi ba école tëj ñu organiser ay cours de renforcement dañuy bàyyi bu ñu tëjee juillet noppalu août ñoom ñu commencé noppalu septembre ñoom ñu jël septembre ba octobre. organiser fa ay cours de vacances. mais de toutes les façons ñu ngi organiser rek ñàkk def. kay moo bon waaw tricher la tricher la dinaa ñëw ci li tax ma ni tricher la sax su la neexee mais ñoom dañuy jël septembre ba octobre ñu organiser fa 1 mois de cours de vacances jël ay xale. 1 mois de cours de vacances yeneen structure étudiante nii noonu la ñuy def dañuy jël 1 mois de vacances organiser fa benn cours de renforcement jël benn 100 xale wala 80 xale. mais qualité moo gën quantité est-ce que ñoom 1 mois yooyu noonu qualité bi ñuy def ci élèves yéen seen 9 mois yi nga wax moom ngeen di def cours de renforcement est-ce que am na qualité boobu. loolu kay damay bàyyi yow nga def sa libre appréciation rek bu fekkee ne xalaat nga 1 mois gën 9 mois moom baax na. ça dépend xam nga dañuy jël benn 1 mois boobu ni xale yi dañuy dugg 9h wàcc midi. dañuy jàng lundi ba vendredi xam nga loolu bu ñu ci dindee samedi dimanche matatul 1 mois de donc da ngay am ay 24 jours 25 jours. mais jàng dafay am jour yoom te da ngay reposer wu. après ñu ne 9h ngay dugg 12h ngay wàcc xam nga bu ñu paree def benn fête ni yóbbu nañu xale yi sortie pédagogique structure étudiante nii fi nekk loolu la ñuy def loolu c'est de la tricherie man j'aime pas am na nag. yi fi nekk di góorgóorlu yoo xam duñu ay structure estudiantine mais ñu ngi jéem a def lu structure estudiantine yi war a def di leen nuyu de passage ku ci mel l'association sama gox sama yite da ci góorgóorlu l'association jeunesse en marche def ci doon góorgóorlu ñu ay structure estudiantine mais dañ koy def mais structure estudiantine yi wax dëgg yàlla ñun ñoo ci nekk la seule boo xamante ni octobre bu xale yi di tijji ñun la ñuy tijji dem ak ñoom ba juillet tous les jours du lundi au dimanche dañuy jàng waxuma la vendredi du lundi au dimanche amul heure le centre Sidi Hott que le ministre a mis à notre disposition dañu ko jël fexe ba grâce au directeur Malick Ba le responsable fexe ba améliorer conditions yi ba élève ba sa kër am bruit wala mu am problème nga am problème mu concentré fa wala nga toog fa jàng fa dans la tranquillité da nga fay ñëw n'importe quelle heure kenn du la ni génnal heure bi fexe ba defal les conditions favorables élèves yëpp di fa ñëw di fa jàng à l'instant T où je vous parle boo bu ñu arrêté woon émission bi nga dem centre Sidi Hott di nga fa fekk ay élèves yu toog di jàng heure bu leen neex ci sécurité ci calme ak ci conditions yu favorables jug dem fexe nañu aussi ba centre Sidi Hott le ministre Amadou Hott dafa def benn salle informatique bi ñu ñëwee ñun ñu loger fa ñu gis ne salle bi nga ko tëj si lañ ne lii c'est pas normal y a des jeunes y a des élèves y a des étudiants yoo xamante ni ñu ngi ci commune bi. soxla une formation soxla utiliser ces machines ñu bëgg a tëj salle informatique bi ñu demander au responsable mu ubbil ñu ko jox ñu autorisation d'accès ci biir centre Sidi Hott ci salle informatique bi ñu commencé li ñu fi njëkk a organiser mooy une formation en bureautique. ñu nuyu suñu camarade Mame Cheikh Diop membre du collectif te loolu ci gën a neex. bu ñuy former jeunes yi wala ñu leen jàngal ay membres collectif bi ay étudiants wu collectif bi ñooy ñëw jàngal les élèves du collectif. Mame Cheikh yàlla may ko xam-xam ci wàllum bureautique moom moo ñëw former waat les élèves de Yeumbeul Sud les étudiants de Yeumbeul Sud ci bureautique ci biir centre Sidi Hott toujours formation 100% gratuite. yàggul dara ci formation informatique toujours décroché nañ fi benn partenariat ñu nag waa Simplon
ñu ñëw former ñu 40 jeunes ñii ci marketing digital ñii ñu former leen ci les outils du bureautique également soft skills les compétences numériques fondamentales ñu former leen ci dañuy def chaque quinzaine ñu organiser benn module de formation de renforcement des capacités techniques et pratiques pour les jeunes de Yeumbeul Sud leadership développement personnel prise de parole en public programme boobu malheureusement jot nañ ci organiser 2 modules mu des ñu benn module boo xamante ni yeggagul toujours dans le centre Sud Haute aussi dañu fay organiser des réunions yoo xamante ni c'est hors sax activité pédagogique boot saak jàng bind yooyu noonu lépp loo xamante ni c'est scientifique te jeune bi war ko def dañ ko ci def li ma gën a neex ci loo xamante ni réussir nañu ko ci suñu année bi xam nga mooy lan mooy point de l'implication des jeunes parce que pédagogie ak social moom waxatuñ ko parce que élèves yi jooyatuñ étudiants yi jooyatuñ mooy de l'implication des jeunes tey jii góorgóorlu nañ ci collectif bi ba jeunes yi ñu impliqué wu dans le processus de développement ci localité bi jeunes yi impliqué wu dans le développement élèves ak étudiants yi bokk ci collectif bi dañu góorgóorlu ñun ñu jiite ba fexe ba ñu impliqué wu bi ma ci gën a neex nag mooy bu njëkk dañ doon wax étudiants yi est-ce que dinañ voté ji nañu dem voté ji bi nañu voté wala duñu voté ji 52 minutes yee ngi mën bëgg a mat tënk ko dinaa ko tënk inshallah léegi dañoo fexe ba élèves ak étudiants yi tey participer sax ci processus élection yi léegi dépassé nañu fu ñuy waxee élève bi demal voté wala étudiant bi demal voté parce que am nga carte d'identité waaye léegi dañoo dugg ci biir élection yi dañu collaborer avec le sous-préfet monsieur Khadim Gueye moom nga xamante ne élection bu jubsee par exemple commune bu mel ni Yeumbeul Sud rek dafay am 75 bureaux de vote je pense que léegi ëpp na ko 75 bureaux de vote yi bu ci nekk dafa ci war a am des représentants un secrétaire de bureau de vote je pense un assesseur je pense assesseur la war fa am aussi un président de bureau góorgóorlu nañ ba jox ko le maximum d'étudiants maximum d'élèves yi nga xamante ne am nañ pièce d'identité mën a voter ba jour élection centre de vote yi da nga fay dugg fekk fa suñu membres yi fees fa dell di superviser élection ay jeunes ñoo xamante ni bu njëkk dañ leen doon wax dee leen voté ji dee leen voté dina expliquer vote maintenant dañu dem ba impliqué wu sax di superviser les élections fexe nañu ba lépp luy bouger ci localité bi lépp loo xam ne dafay bouger pour le développement de la localité boo ñëwee da nga fay fekk les membres du CESE en tant que des jeunes de la localité lu yàggul dara avec ENDA dañu am initiative daan ne dañuy dem dans les écoles daal di defaraat table banc yeeg yooyu léegi ci defaraat boobu ñoom mën nañ jënd vis mën nañ jënd peinture mën nañ jënd marteau mën nañ jënd ponte mën nañ jënd contreplaqué mën nañ jënd vernis mais ñoom mënuñ ko defar communauté bi moo koy defar c'est le CESE moo wàcc sur le terrain ñëw wàcc génn nañ ci école génn ci ay jàngi génn ci formation wàcc jël dem ci école yi imam Sakhir lañu njëkkee dimanche passé ñu dem moom monsieur Anta Diop defar table banc yi yàqu yëpp ci école bi lépp la ñu defar peinture lu ñu war a peinture vernis lu ñu war a vernis defaraat vis yi li nga xamante ne war nañ ko defaraat entre autres comme que nee nga 52 minutes dafa jeex dafay waaj a jeex li ñu def durant toute cette année wax dëgg neex yàlla moo indi sax suñu cérémonie de clôture peut-être que après dañ ci dugg ñu ne dañuy présenter un livre bilan boo xamante ni ki ñu ci inspiré mën nañu c'est le maire Bara Gaye parce que moom lañ gis mu def ko moom lañ gis ñu dénk ko gestion mu def 5 ans 7 ans mu ne day génnee livre bilan wax peut-être que lan la fi def lépp mu tënk ko ci benn livre inshallah ñun tamit lépp li nga xam def nañ ko décembre ba décembre jotaat dañu fas yéene tënk ko ci benn document bàyyil ko fi suñu frères yi parce que dañuy dem assemblée générale peut-être que mën nañ ma falaat peut-être mën ngeen falaat keneen l'essentiel le mandat est arrivé à terme te dañuy dem AG lu ma ci teg 1 mois décembre lañ ma faloon décembre jotaat na jeex na dañuy dem AG en janvier bu soobee yàlla bu ñu defee suñu journée par dañuy présenter un livre bilan boo xam ni lépp loo xam ne def nañ ko décrire suñu expérience bi ñu ci am ci mouvement de jeunesse mouvement associé étudiantin surtout le bilan que nous avons fait les activités que nous avons réalisées suñu stratégie bi ñu doon def pour mën a am ay fonds ak ay ressources parce que activités yi ñu def yëpp vraiment am na ressources yi fu mu doon jógee peut-être que après dañ si ñëw donc loolu yëpp ñu bëgg tënk ci benn livre woowee ko ñun tamit le livre bilan ñu woowee ko le livre bilan inshallah boobu bu ñëwee peut-être que képp ko xamante ni nii bëgg na gën a xam le collectif CESE lan lañ def réellement au niveau de Yeumbeul Sud bu jotee ci livre bilan boobu il va comprendre aussi am na solo léegi émission bi presque yegsi na ci cappaandaw bi dama lay bàyyi xaaj la wala dafa xaaj dama lay bàyyi nga tënk sa mot de la fin nga lancé ci sa activité yi nga war a def ci décembre beeg yooyu noonu waaw soxna Diarra émission bi gàtt na de 52 minutes nga jël pour présenter sa bilan bi. pourtant xaaj bi laa wax de yàlla xam naa waxal Isma mooy ñu quelques minutes waaye alors. Le 25 décembre inchallah comme ni ma ko waxee sànq rek xam nga il faut que ñun parfois jeunes yi ñu exiger
ci ñun suñu bopp ce que l'on exige de nos autorités sur tous les plans tey jii nii bu ñu bëggee changement bi ñu bëgg mu am ci kaw bala muy am ci kaw il va falloir mu jóge ci suuf yéeg ci kaw pourquoi parce que gars yi ci ñi ñuy diriger ci ñun lañu jóge ci ñun lañu bokk donc ñun mënuñoo mel nu ñu saf nu ñu neex ba pare bëgg ñoon ñu différent ak ñun te ñoon jóge su ñun il faut que ñun ñuy wane le bon exemple moo tax tey bi ñu falee en décembre 2021 bi décembre 2022 jotee ñu ne le mandat est arrivé à terme 1 an la woon bien vrai que texte yi dañu ne 1 an renouvelable maintenant dinañu renouveler ak duñu renouveler loolu leneen la waaw leneen la man maay xool lu ma neex man ak sama bureau bu ñu postuler bu fekkee assemblée étudiants élèves Yeumbeul Sud ñun doy nañ leen ñu falaat ñu bu fekkee ne doyuñu leen aussi ñu xam keneen ku ñuy fal à la tête de la structure mais en tout cas le mandat est arrivé à terme décembre jeex na dañuy dem assemblée générale maintenant bala ñu dem assemblée générale ñu décider ni dañoo bëgg def une cérémonie de clôture cérémonie bi nag journée sociale la wax dëgg yàlla ñu ngi ko jàpp le 25 décembre incha allah place publique Daouda Diop lañ ko bëgg a defee li nga xamante ni moom lañ ci def mooy activité phare mooy dañuy def une distribution pour les élèves orphelins cadeau lañ leen di may arbre de Noël en fait mais cible bi nekkul xale bu jóg rek am dañu cibler les élèves orphelins yi nga xam ni peut-être en ces périodes de fête du ñu gis parent bu leen jox cadeau te dañuy taal télé di gis période 25 ba 31 décembre période joxe cadeau la xëy na ñoom gis nañ seen morom yi di am ay cadeau te ñoom amuñu ay cadeau donc ñun incha allahu rabbi dañoo débrouiller wu ba organiser cette journée de remise de cadeau pour ces enfants pour ces élèves là élèves yooyu ci école yi lañ leen jëlee nous n'avons pas les moyens pour réaliser moo tax dañu jël en raison de 5 enfants par école première édition la te amuñ ay moyens ñu jël 5 enfants par école bu ñu compter lépp ñu am 30 enfants yooyu ñu am aussi suñu kees amul lu ñu leen jëndalee cadeau moo tax ñu am xelu lancer comment dirais-je ñu am xelu lancer le système de parrainage système de parrainage boo xam ne moo ñu permettre dañuy woo benn bonne volonté entre parenthèses ma lay woo di woowaale aussi Isma mi di woowaale Adama Diallo ak toute l'équipe de biir Yeumbeul TV initiative boobu mooy dañuy jël benn bonne volonté parrainé ko benn xale wala benn entité ñu parrainé ko benn xale ñu ne ko xale bi yow lañ ko parrainé mais yaa koy jox un cadeau de ton choix su la neexee sax nga jël butéelu ndox bu 100 francs nga def ko nga ambale ko nga ne man lii laa yéene xale bi bu la neexee nga jëndal ko vélo bu la neexee nga jëndal ko tablette bu la neexee nga jëndal ko paquetu chips lu la neex daal nga ambale ni man lii laa ko yéene l'essentiel mooy si jour bi xale bi bu ay moromam ne kontaan naa moom mu ne kontaan naa su ay moromam ne bu ay moromam reetaanee mu reetaan bu ay moromam am naa mu ne moom tamit am naa donc loolu lañu fas yéene def le 25 décembre fasaale si yéene aussi delloo njukkal jox ay diplôme de reconnaissance aux bonnes volontés yi nga xam soutenir nañu parce que li ñu fi def ci ay activités 33 projets réalisés année bi yëpp ñu def ay cours di def ay formation dafa am ñu jàppale le ministre Amadou daf ñu subventionné parce que ñoo jàkkaarloog moom mu ne ñu lan ngeen soxla loo xam ne bu ñu leen ko joxee xëy na di ngeen naam ñu wax ko mu subventionné ñu Modou Men Diop ni ñu lan ngeen bëgg ñu ne ko chambre mu subventionné ñu Omar Yeya ñëw dooleel may ñu loxo Papa Matar Lo ñëw may ñu loxo les Aliou Ba ñëw may ñu loxo Alassane Od ñëw may ñu loxo. mais yow waa APR yi dañ ngay lim fii de. waaw pratiquement parce que ñoom ñoo la ñeneen ñi beneen côté bi boo leen waxee. bon parfois wax lañ lay gën a kii quoi ay wax lañ lay gën a jox conseil orientation succession ñu ngi leen ci remercier loolu am na solo mais gars yi wax dëgg yàlla parfois ñoom ñooy génnee joxe wax dëgg neex yàlla Ilimane Dieye di ko nuyu di ko remercier dañoo jooy wifi daan ne ñu ne dañuy bëgg a def ay recherche sur internet amuñu wifi mu dem jënd wifi indi. ñu jooy ventilateur ni salle bi dafa tàng mu dem jël ventilateur indi ñu nuyu suñu benn grand mu ngi États-Unis il s'appelle Demba Ndiac ñu jooy imprimante la ñuy photocopier dafa bëri te dafa cher mu daw jëndal ñu imprimante indil ñu leneen lépp lu ñu jooy rek ay nit ñoo ñëw indil ñu ko defal ñu ko donc ñooñu dañ leen ci joxaale décoration ci jour le 25 bi joxaale distinction également aux acteurs yëmbalois les plus influents les gens qui font bouger Yeumbeul Yeumbeul TV ak yeneen plateforme yeneen acteurs yoo xamante ni ils font bouger cette localité positivement nag ñun ñëpp dañ leen fas yéene delloo njukkal activité boobu le 25 lay am incha allah place publique lañ koy defee à partir de 16h bu soobee yàlla woo nañ ci kilifa yëpp képp koo xam ne bonne volonté la mu ngi suivre à travers la chaîne Yeumbeul TV également ñu ngi la ci tàllal loxo di la ci woo donc boo mënee nga ñëw nga teg ñu ci loxo wax dëgg neex yàlla ñu ngi woo ñëpp ku ci nekk nga ñëw tegee ñu loxo ak noo ko mënee ku mën a parrainer benn xale nga parrainer benn xale boo xam ne jours yi yaa koy indil cadeau ku si mën a teg loxo ci beneen anam tamit nga tegee si loxo ci beneen anam donc loolu mooy le programme du
du 25 inchallah. À part ça aussi bu loolu jàllee dinañ dem assemblée générale bu ñu demee assemblée générale woowaat élèves yi woowaat étudiants yi demaat élection ñu falat un nouveau bureau mu amaat de nouveaux objectifs travailler pour le développement de sa localité. Donc loolu daal moo nekk ci perspective yi di la sant di la gërëm par rapport ak sa question yi safit ak pertinente quoi. di gërëm aussi ñi nga xamante ni ñoo ma accompagne ñëpp c'est des membres du collectif. Ahmed Faye Braya Koumba Sy Ibou Diop Ndeye Moussa Koro Miss Poison Banna Rokhaya Choc Serigne Fallou Ndiaye ak Adama Diallo mi teew fii nga xam mooy le trésorier général du collectif sa technicien bi ndaanaan la donc moom tamit di ko nuyu di nuyu tous les membres du collectif yi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre di nuyu tous les yëmbaluwaa lépp loo xamante ni daal wax naa ko fi te mu dëng nañ ma baal te xam ne sama ñàkk mat la te lépp lu jub rek ñu xam ne yàlla suñu borom la wasalaamaaleykum wa rahmatullah. voilà Babacar ñu ngi lay remercier di remercier ñi nga àndal ñëpp di remercier aussi ñëpp ñi ñu doon seetaan ci biir Yeumbeul TV di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah. Merci.